Alors, mesdames et messieurs, bonjour. Un nouveau concept, un nouveau style de vie pour bien manger avec la boutique Nyamar Céréales, se trouvant ici à Niaganyao, à l'escale. Alors, nous sommes au cœur de la boutique avec la gérante Nogoy. Nogoy, salam alaikum. Alaikum salam. Nogoy, nous sommes ici à Nyamar Céréales. Nous allons juste vous expliquer le produit de la LIDEF. Salam alaikum. Légui Nogay, ñu dem ci concept boutique Nyamar Céréales. Nyamar Céréales, lan ak lan la am ak lan ak lan lay def? Nyamar Céréales, ma sha Allah. Kon manam mu fay demé bi sankal na. Sankal ci mom sel na. Xajemul amul ben jafa jafa pour toob. Ma sha Allah. Ko bi mi ngi jaar 450. Bi ma sha Allah Nyamar Céréales. Bi mi ngi jaar 450 ko bi. Sat ma sel na te metti wutal liggéey. Bi ciéré la moy tam ko ci ciéré bi sel amna la la kon ni nga ko bëggé waaw bobu ci sel na tek ci kon ni nga ko bëggé tega sa ndox mu tang rek sorti daara def bu baax ya xamna noko centré rek nga bolé ko ci carton ya bi tam ko ci ciéré la mom tam ya nga sé ci ya yi moy tam kon bobu kon d'habitude bi sankal la mom tam mi ngi del 225 sel na set na xajamul na ma sha Allah kon noko bëgg lepp na ci kaw ci kaw bi gerto la gis nga ko dégé bëlé bi mom kay gri la ak so sel na set na neex na ma sha Allah kon ni kay def rek bo amé gan mën bu amul gan itam ak noko choisir mi ngi ni bi so mi sukk rek ko paré def na ko mo baax wa ya ma gëna xam bi kay gri la ak so bi tam kay gri la ak so mo nekk ni mi commencé 100 francs amna fukki dërëm 100 francs ba 200 ba 300 ba 500 francs kon daan ñun daama ma sha Allah di wol ak ñepp nak ubil nañ buntu bi ñepp fi ñaga ñaaw ko mo doomu dekk de ko mo defal lepp nak pour ñepp. Alors vous êtes tous invités maintenant à visiter la boutique Nyamar Céréales pour plus d'informations 118 495 42 22 118 495 42 22 ou le 77 264 97 58. Nyamar Céréales au cœur de Niaganyao Escale. Moki Niaganyao. Sama mboké. Sama xarit. Sama soppé sama am ligam. Ñom ñep ma ngi leen di wuy. Ci place bi nga xamanteni ñun ñep ko ko. Dama bëgg mo ko xam lu ngeen. Place de place Nyamar Céréales, de place fi, de place. Place Niaganyao. Place Nyamar Céréales, ko ñu ko tuddé. Mais place ñep lu. Dé, ma